am na ci ñoo xam ne nii maanaam luñ def ci lu baax. bu bii àggee da ngeen jéggal ma waaw. waaw nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk te luñ def ci lu baax fàtte ko ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suufa ñoom ñooy ñan ak waaw suufati ñooy ñan ak yant saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom ndax dafa dégg nañu ñu ñàkkoon la li nga li ko wax moo leen la ci sax fàtte naa ko man doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam waaw du ko fàtte nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte am na ci lu mu warul a fàtte fàttaliku ngir tuub ak ngir ragal ngir tiit moom lu rafet la daanaka farata la li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttaliku di ko bàkkoo ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nàngam loolu peut être fàttaliku la diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji mënu cee dara mënu cee jot mënu ci dara nangam ak nangam yooyu day wowal xol day créer ak mbañeel yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub fàtte ko ba doo ko tuub waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari da nga ko war a fàtte kon warulooy fàttaliku li ñu la tooñ ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours ndax di ko tuub ak di bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi nga di ko ñaanal bu faatoo nga di ko ñaanal bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xaq nit kon li mu def di ko fàtte bu dee lu baax ci la gëne ndax du ri du gis boppam du teg boppam ku mën a jaamu yàlla ku am solo lool ku kawe ku foor ku néew kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li waaye lu bon li moom bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu nga ko war a def sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul xudaybiya bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg màkka xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee màkka yàgg na mën nañ màkka te climat wu Madina jigu leen ñu ngi sibru di am ay tawat yi ñuy def ak yi kenn xamul seen xelit di dellu ci màkka nañ mën ñuy way sax di way màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo te yooyu bi sallallahu alayhi wasallam géntee nag léegi ñu dem màkka mu wër kaaba gi ba mu leen ko waxee ñu ne kon dañuy umra ji bi ñu demee ba jub màkka ba jege yéefari màkk yi yëg ko yeble ne leen déedéet du dugg mukk màkka maanaam te mënul amuñu ci te ci sunu sañu la bañ ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex ñëwunu ngir xuloo danoo ñëw ngir néegu yàlla bi lañu bëgg a wër te néegu yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn ñu bañ ne ko ak lu mën a doon daal duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñ ci dara ñu yónni ñetti ndaw Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signé na ak yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord booba bokk na ca wax naa ko lu yàggul sax defe naa ne xalaat soxlul ma cay dellu bokk na ca yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloonu ko dàq ko fekk fukki at lanu fasante duñu xeex duñu xare nun waa Makka ak yéen waa Madina waaye léegi nag bu loolu wéyee yow ñëw ak ñi nga àndal nun ñi nga xam ne nun noo nekk Makka da ngeen ñëw déwén ngeen di dellu si bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram bu ngeen ñëwee daanu génn Makka wàcc koog yéen ñetti fan ngeen nekk fi wër Kaaba gi def lu leen neex ngeen dem Sidna Omar ne waaye ñii daal liñ ñu def dañuy fonto xanaa ñoom dañoo jàpp ne ñoonu gën wala ñoonu ëpp doole ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko Sidna Omar bu jaaxle waan ci Sidna Abubakar rek lay dem amoon na benn waaye ñu daan jàng fële
bu ñu tuddee Sidina Abubakar Sidina Abubakar moom ndongo la woon rek ndongo la yéen daal billaay bu wóor na mën a da ngeen a naan posen Abubakar mi ngay wax ndongo la de Omar mi nga gën a naw Abubakar la gën a naw ci àdduna tey Sidina Omar mën na Abubakar mën na yonent bi xamu ko Omar xamu ko Ousmane xamu ko Ali xamu ko ba tey jii vingtième siècle fin vingtième yow nga xam ko rek yaa dof Sidina Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidina Abubakar ne ko waaw ñoom ñun du nun noonu ci dëgg ñii ne ci caaxaan lu tax ñi duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw ne ko gis nga seede naa ne kii Muhammad mi yàllaa ko yónni man itam seede naa ne yàllaa ko yónni dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw du nun noonu ci dëgg waaw du ñoom ñoo ne ci caaxaan lu tax ñi duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko Omar yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci leen amuloo xaqi di ca opposé daal nee na bis boobu dama tiit bay lox ñaq wu sedd laa génne boobu ba fu ñu toll fu ma toll di ko fàttaliku di tuub di baril sama julli ak sama koor ak sama yeneen jaamu yàlla ndax suñu borom baal ma ko kon fàttaliku loola loo xam ne rëcc na te muy lu garaaw nga def ko di ko fàttaliku am na njëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar ba bàkkaar bi yóbbu ko àjjana ñu ne ko yow yonent yàlla bi loolu na mën a demee mu nit ki dafa def bàkkaar gannaaw gi mu jóge ci tiit bañe tey def benn bàkkaar ngir tiit defe ne safara la jëm di yokk ay jaamu yàllaam ba suñ borom far li mu defoon lépp ci lu bon tuyaabaam bari mu dem àjjana kon nit ki li mu def ci lu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko li mu def ci lu baax nag bu ko dee wan ne ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn lu daf koy lor na ko jéem a fàtte moo gën du noonu la tolloon ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek lii jotaguñu ko xadd ñi nga xam ne nag bi ñu jógee màkk dañu tumuranke nekk doxandim daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim xadd nañ ko ñooñu lañ tuddoon ahlu suffa waaw alquran mi ngi wax ba de yaxsibul jaahilu aghniyaa mina at-ta'affufi ta'rifum bisimahum laa yasaluuna naas illaa fu mu tàmbaleeti laysa alaykum junaahun lil fuqaraa'i allaziina uhsiru fii sabiilillaahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum laa yasaluuna naas ilhaafan moo ahlu sunnati ahlu suffa boobu waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah jéggal leen waay bismillah xëccal leen ma ndax ma jóg nan ñaanante ko waaw nan ñaanante yéen mbokki jullit yi fekk leen ko fii jox ko addiya ngir sëñ Touba yéen mbokki jullit yi ñëw leen jox ko addiya ngir sëñ Touba jox nañu njëriñ liggéey na sëriñ Touba gindi nañu yar nañu xamal nañu te bu doon leneen ba tey yéen a ngi joxe ñëw leen jox ko addiya ngir sëñ Touba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مواهب النافع في المدائن ساكن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أخلص والخاتم لما سبق الناس للحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره الحسين وجلاس الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإنسان وإلى سعادة الدائمة والفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نسرت إليها إلى الجنة التي وعد المتقون وجلا فيها مما تتقنا بها حور العين آمين يا رب العالمين
بسم الإله الملوها بلا مناه ولا انتهاء بسم الإله الملوها بلا مناه ولا انتهاء حمدا لربي خير ربي خضرا ما قلبي بالاقتداء لو سكري بلا كفر وهو نسيري منه فداء لو اقترابي بلا اقترابي لو ختابي ما تداء لك ردائي لك ثنائي لك التجائي ما تداء يا من سافاني يا من هماني همان جافاني بمهوي دائي أقبلت طاري أطيب أموري كثير خياري بلا كداء يا من أجاب من استجاب حبلي إجابة في سندائي يا الجمال يا الجلال يا خير والي سفيلها يا الوجود يا الوجود كلي بجودي بلا انتهاء صفي وصولي بلا خفولي لجودي صولي جميل ردائي حبلي تلاوة محل هلاوة حبلي دراية لدى الأداء أصلحت حالي بلا ارتحال بهدي حيالي بلا بكاء لقبل ما تابي ومجانبي وسن مابي جوي سكائي خن الخارورا ومخرورا حبلي نصورا ماتيكائي خلينا ولا يميك ما لا يمنتهى انصر رجائي سته دايا خطاها دايا لبيري دايا دوناستيكائي يا خير مغني أخنا بمن عليه أثني
بلا خلاء لك سكوري هند ديوري يا ذا الخسور بلا جلاء يا من كساني يا من سقاني يا من هاماني عن الخلاء أنت مرادي أنت لمادي نير الفؤاد يا سادي يا صفات غيبي أصابت ريبي طهرت جيبي كالأسفياء أنعيت سيري تيابت ميري كلي بخير كالأتقياء يا خير موهي كلي براه وخير سائي كالأسقياء حبلي استقامة الملامة حبلي الكرامة بسلواء بسل الجمال بسل الكمال بسل المعاني بسل الدواء بسل العبادة بسل الإفادة بخرق هذا للأولياء بزينا والي لسي الختال مردي رجالي الأسخياء بزي صحابة سوي الإجابة جالكابة سويديائي بسل القرابي جال القرابي نور الأيدي ماهر الرياء ساك المنير ساك البصير لها أسير بسماء له ختابي بلا ختابي ولا حجابي ولا هناء خير البرايا يا سلمى يا سلحتا يا سبيبنا أنت سروري بلا غروري سفي بروري نوير فينا فيك أقول ولا أقول فيك أقول بلا فناء حنيك ساك رب العداك فوق مناك يوم الجزاء
جزاك ربي يا خير هبي خير محابي بلا ارتساء إن الخادم حيث أقيم ولا أريم سالجزاء أنت مجيري من الخير ومن غرور داهي سخائي سنت مكاني ستاماني هب لي ساماني بسلباقاء أنت سلوكي إلى المالك ما الأفق مهتنا قاي أنت الجميل لك أميل أنت الرسول بلا جراء لك لساني ما جاناني ولا أداني كسهرائي أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير سرائي أصابت غري أصابت خير كما الكراهي كالكبراء خير الأنام فيك خلامي بلا ملامي بل برداء يا الجميل يا الفضيل أنت الوسيلة ذي الخداء فيك سكوني إلى المدين بلا فتون ولا انخداع خير الهباد باب الآيادي نور البلاد أسنى رجائي أصابت خمي محوت سلمي لجود بحلمي داه النجائي أصابت فقري لسنت سري من خير مكري ولا هجائي سكيت نفسي فككت حبسي أصحابك لاسي ستخطائي سنتاجي ستاهباتي أبخيت ذاتي مع الحتاء لك رجوعي مع جمعي بخير جوعي ولا خطاء لك التفاتي يا تسيلاتي بعد سلاتي
ما سمائي